واجعل بنائي بناء علم وعمل بسنة وحلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما أجمعين. bokki ginnaaw bu ñu sante suñu boroom ba julli ci yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam di baalu xaq ñëpp te di leen baal xaq te di ñaan suñu boroom mu boole ñu jéggal. di santaat yàlla bu baax a baax, waaye nag di leen ndokkeel ci weeru mag wi ñu nekk, waaye nag di jiital ci nuyoo bi xalifatul aam li tariqatul muridiya cheikh Mouhamadul Muntaqa, di ko ñaanal suñu boroom yàggal ko fi lool ba naal yi nga xam ne am na yéene liggéeyal ko sëriñ bi suñu boroom def mu mottali ko. waaye nag di ñaanal ki nga xam ne moo jiite bërëb bi di sëriñ Ahmadou Badawi, di ko ñaanal suñu boroom woyofal liggéey bi nga xam ne yan nañ ko mu nekk lu woyof mu woyof lool ci kawam, waaye nag mu mottali ko ba niñ ko bëggee. waaye nag di ñu nekk ci weeru màgg, waaye di weer wu sell, waaye di weer wu ñu barkeel lool. du weer woo xam ne buñ ci duggee jullit ñëpp te gëm yàlla te di ko topp, seen xol day dellu, seen i xalaat ak yëpp seen i jëf yëpp day dellu mooy ci sang bu tedd boobu di sallallahu alayhi wa sallam. mooy sang bu màgg boobu nga xam ne ak xewam ak amam jiitu na suñu juddu ba jiitu suñu juddu maam, muy sallallahu alayhi wa sallam. ñu bëgg wax Seydina Mohamed moom mooy kan, ak Seydina Mohamed ruur bi nga xam ne doon na ko séy ci lislaam, waaye nag ak wàcci waaye bi nga xam ne amoon na ko ci saa anbiya yi ak rusul yi ak ñi nga xam ne ñu baax ñi la. incha allah bu ñu ko yàlla mayee danañ ko tëjee ngëneel li nga xam ne am na ci gàmm lool, muy weeru yëpp màgg, waaye rawatina nag guddi gàmm mooy njëriñ yi ci am ak li ci lim mën a jural ab jaam ak lim ko fu mu ko mën a yóbbu yëpp incha allah rabbi buñ ko yàlla may dañ ko mottali. Seydina Mohamed moomu nag buñ ko waxee mooy koo xam ne suñ boroom subhanahu wa taala da koo yónni woon ci ñun mu jottali ñu ab yónneem ak leetaram bu jóge bàyyi ko ci borom bi subhanahu wa taala, muy koo xam ne suñ boroom moo ko waajaloon, waaye nag mu nekk koo xam ne ab jaamum la, waaye di jaamub yàlla, waaye di ko amoon waajuram tuddoon Abdullahi, maamam nekkoon Abdul Mutalib, waaye nag waajurum bu jigéen tuddoon Aminatu bintu Wahabin. mu nekk koo xam ne ak juddoom ak amam lu màggoon la ci lislaam, mooy koo xam ne bi nga xam ne juddu na, waaye yërmaande la indaale, waaye yërmaande la ci xeetam yépp, waaye rawatina bi mu juddoo lépp loo xam ne ay caaxaan la woon ak i musiba yoo xam ne yépp bis boobu la faxasu. kon loolu ndimbalu xeet wi la, xeet wi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ko suñu borom baaxee. waaye moom nag bi nga xam ne amoon na 40 ans la ko suñu borom yónni woon ci ñun, waaye moom ci boppam la suñu borom wàccee téere bu màgg bi muy alquranu karim, waaye nag jaarale ko Jibril alayhi salatu wasalaam. waaye nag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ab wooteem ak ñëw ci lislaam ak yónnee bi ko yàlla yónnee loolu ne moom mu woo jaami jëme leen ci jaamu yàlla, waaye nag ak wéetal ko, waaye nag ak yërmande joo xam ne ci mbindeefi la moo taxoon yàlla wàcc ko, waaye nag ak ñu mën a ñu ak maanu ak mu wàccaale ak maanu, waaye nag ànd ak ay jukki yoo xam ne jukki yi rafet la yoo xam ne mën nañ ko ci roy ba buñ ko royee topp ko, mooy lépp loo xam ne suñu borom digal nañ ko dañ ko mën a jot. moom nag mooy ki nga xam ne moo mujj, moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy ki nga xam ne moo mujj ci yonente yi suñu borom yónni, waaye nag mujj gi taxul ne moom yonente yi suñu borom yónni woon yëpp ak ñun ak adduna gi sosu yëpp li ko waraloon mooy lan, mooy jëmm ju màgg gii moo taxoon suñu borom subhanahu wa taala ñun ñëpp mu sàkk ñu. waaye nag yónni gi mu ko yónni li waral ne suñu borom yónni gi mu yónni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yërmande la ci ñun, waaye nag ak njub la njubug doomu aadama yëpp ngir mu mën leen a gindi teg leen ci yoonu ñu mën a tegu ci yoon yi ba mën a àgg ci borom bi subhanahu wa taala.
kon moo taxoon suñu borom daal di wax ci alquran daan ne wa ma arsalna illa rahmatan lil alamin mooy wàcc na yéen sallam moom mu nekk yërmande ci jaam yëpp. waaye nag route bi mu amoon ci lislaam muy yonent sallam mooy jottali téereb yàlla boobu di alquran gën koo tas waaye wax ci li ci yàlla wax waaye nag woo mindeef yi mooy jëmaleen ci tawxid gu wóor mooy nit ki bu amul tawxid mënta xam boromam subhanahu wa taala moo tax yonent bi sallam bi ko suñ borom yónnee mooy dafa woote woon nit ñi jëmal leen ci yàlla mooy xamal leen tawxid ñu mën a wéetal suñu borom subhanahu wa taala waaye nag ñu mën a xam ne yàlla képp moom moo fi nekk waaye lépp loo xam ne ay caaxaan la woon loo xam ne bokkaale la li jëm ci yooyu yëpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee dafa màbboon mooy koo xam ne bi mu juddoo moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy ki nga xam ne bi mu feeñee jamono lépp loo xam ne ay caaxaan la woon dafa naxasaay lu man ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ ne bi mu feeñee jamono mooy buñ xoolee sëriñ bi nu mu koy waxee ci ay mbindam mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu feeñee jamono lépp loo xam ne ay bokkaale woon la ak safara soo nga xam ne gars yi dañ leen ko jàmm ak ñi nga xam ne ay buur yi saay-saay la woon nekk fi bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam wàccee loolu lépp dafa naxasaayu moo taxoon sëñ bi daan ne sataha ayna wulida gayru nabii qad bada salla alayhi man hada fuaduhu bilxikami nuurun azimun qad yara bihi fusurun qad shara man kaana fi umul qura makkata gayra al urumi mooy yonent sallallahu alayhi wasallam bi mu feenee jamono nee na boo tollee Makka wala Madina da ngay seen mooy xaysara mooy fa mu nekk mooy bu foofu da nga koy gis mu leer naññ te foofu diggante boo xam ne bu sori la boo xam ne da nga koy gis lépp mu laar loolu lu koy waral mooy ak juddoom waaye nag juddi yonent sallallahu alayhi wasallam ba tey day law da ngay gis ne li waral ne nit bu tawetee yenn saay bu demee ba heure yi fajar heure yooyu di leer mooy da ngay gis ne tawat gi day wàññeeku ba nga xam ne day mën a gën a mën a nelawaat loolu lu ko waral mooy barke bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy waxtu yi nga xam ne judd woon na ko loolu suñu borom da koy feeñal foofu kon nag mooy li ñu war a xam mooy bis bu màgg lañ nekk waaye ci weer yu màgg lañ nekk waaye bis boobu di bis bu gàmm bis bu am solo la boo xam ne bu ko nit sàggane waaye rawatina ci weer yu waaye gis nañ ne weer yu moom bu teeroo nit ñi seen xol yi sell te ñu bëgg yàlla ñëpp seen xol day dellu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye nag dañuy gën a delluwaat ci di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax suñu borom mi nga xam ne dara waru ko ci ak jaamu yàlla te genn jaamu yàlla gépp lañ xam ne suñu borom da koy def mooy lan mooy ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye nag di ci soññ ñëpp di ci soññ ñu def ak malaaka yi ñëpp ànd ko suñu borom di julli ci moom kon kooku kon ab mindeef waaye koo xam ne ab jullit la mat naa bañ a sàggane moom la inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima loolu mooy suñu borom day julli ci moom waaye nag da ciy ànd ak ay malakaam waaye nag di diggéel mboolépp mépp am mindeef mu ànd ci julli yonent sallallahu alayhi wasallam mooy nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy lim amoon mooy suñu borom subhanahu wa taala fonk gi ñu ko fonk ak yitte gi ak fi mu ko teg ak tagg gi mu doon ko tagg tëggee ko ci lenn ci lu ak jukko mooy yonent sallallahu alayhi wasallam suñu borom bi mu koy tagg ci jukko la ko taggee wa innaka la ala xuluqin asim ci jukko képp la ko tagg kon mindeef kon loolu yow da ngay mën a xam sa bopp na yow doo dara kon li nga war a baaxal mooy lan nga baaxal sa xol am jikko ju rafet kon loolu dañ cee war ci roy ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy nit ki bu nekkee ci àdduna bu ko dara jaral jëmmam ak ay yeneen bu mu ko jaral leen moo ko war a jaral mooy mu defar jukkoom mu rafet mooy mu rafet ndax day bu delloo ci xelam xalaat daan ne sang bi nga xam ne moo tax suñu borom wàcce ñu fi moo tax suñu borom sàkku ñu sant nit ñi lii ñu mu sant yonent bi sallallahu alayhi wasallam te suñu borom ba mu koy taggee ko ci askan bu mbokk taggee ko ci yax bu rëy bu mbokk ci lenn képp la ko tëggee mooy jukko ji rafet kon yow da ngaa war a delloowaat nga xoolaat ni nga meloon yow nga xool ba xam sa jukko ji ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mënoo roy lépp ci moom ni meloon ndax lu ko boromam jagle la waaye lu bon rek nga jiim cee jiim nga jiima roy ko ci lenn loo xam ne ci la ko suñu borom ndax suñu borom dañoo sant ba tey ñu topp ay ndigalam waaye nag ñu topp yonent bi sallam ci lépp ndax suñu borom moom boo ko toppee suñu borom boo ko toppee ba topp ko te moom te jaaroo ci yonent bi sallam mënoo jàll ndax suñu Tuubaa da ngay dégg mi ne bi mu jógee dafa dëgmal boromam waaye bi mu dëgmalee boromam da ko wax na ko mbir mi dafa am yoon mooy dafa delluwaat di jaar ci yonent bi sallam mu nekk wasilaam waaye nag mu bëgg ko teg ko fu kawe lool ba nga xam ne lépp loo xam ne amoon na ko da ko joxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy li wala waral ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ci ak dundam fan yi mu jëm ci ak dundam dafa waxoon daan ne di nettali ci ay riwaaya yu am solo daal ne
samay fan ñii ñëw sama ginnaaw ñooy ñi nga xam ne ñoo may bi mu demee bàqee dafa wax ne ñi nga xam ne ñoo may gën a sopp ñoo may gën a bëgg mooy sama ginnaaw la ñuy ñëw ba saxaaba yi dañ ko laaj na ko ndax ñun duñ sooy soppee mu ne la yéen samay saxaaba ngeen mooy nag am na koo xam ne ci samay soppee buñ ko waxoon na ko nga gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp loo xam ne am nga ko sax lépp gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo la gën a lépp loo xam ne sa alal ak lu mu mën di doon nga daal ko jox loolu Sëriñ Tuubaa lañ ko xamee mooy Sëriñ Tuubaa mooy nit dañ li naan la nit bala nga koo bëgg wala bala nga koo sopp dëgg-dëgg mooy day am mooy da ngay gis nit bëgg nit waaye ci lan la ko bëggee waaye Sëriñ Tuubaa moom dafa bëggoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba yegg doy mooy xam na ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lépp ci moom la ko suñu borom jaaral ndaxte Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xam ne moom mooy gën a mat ci lépp ci jukko ak ci melo ak luñ mën di doon rek mu ñu ko gën a matale te jafe-jafe yi nit ñi di jàmbat ak lu mën di doon yëpp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaar na ci xeet yëpp jaar na ci sàmm jaar na ci commerce jaar na ci toog na ay fan këram tinam tàkku fa yooyu yëpp jaar na ci te moom moo tax suñu borom sàkkuñu moo tax kooku te moo gën a mat am mbind ci ñun ñëpp moo tax sëñ bi day wax daan ne wa huwa akmalu wara xalqan wa xulqu sahara wa misluhu xattu lam yura wa lam yura fi siyami mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu gën a mat ci jukko ak ci mbindin ci lépp te kenn du mën ku mel ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn du ko mën a gisaat ci jamono moo taxoon bu seyri da daan wax daan ne faaqa nabiyina fii xalqin wa fii xuluqin wala yudaanu fii ilmin wala karimin moo gën a kawe yenente yëpp ci bind ak ci jukko waaye nag dee fu ñu ko jegee ci xam wala ci ak tedd nga moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala ci ak sax ci ak tab moom kenn du ko jegeel ci loolu ndax suñu borom lu taxoon mënut a yor dara waaye mënut a yor dara mooy li ko waraloon mooy dafa saxoon ci nga xam ne adduna ji ñu nekk moo tax suñu borom sàkk ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu néewutoon moom suñu borom subhanahu wa taala dee fut sàkk adduna moo taxoon ma ne adduna li may woo di ko woo ngir ne moom da koy woo ndax doj yi dañ leen ko woo ngir ne dañoo bëgg a nekk wurus mu ci jariñu ndax ni meloon waaye moom da leen waxoon daan ne moom bu néewutoon moom mooy adduna du am moo tax bu seyri dana wax daan ne wa kayfa tad'u ila dunya daruratan man lawlaahu lam taxruju dunya min al adami koo xam ne bu néewutoon moom adduna du am kon kooku lu muy doyee ay wurus ak yeneen moom mooy ki nga xam ne mooy ñëpp mooy seenu sang Muhammad zayd al kawnayni wa saqalayni wa fil fariqayni min urbin wa min ajamin képp koo xam ne arab la ak ajam mooy yeneen làkk yi ñu leen di sallallahu alayhi wa sallam mooy sa njiit moom mooy ki digle mooy ki tere lépp loo xam ne moom la digle moom la yàlla digle waaye lépp loo xam ne moom la tere moom la yàlla tere nabiyuna al amiru naa'i fala ahadan abarra minhum fi qawlin la minhu wala naamin huwa habibul lati turja safaatuhu li kulli hawlin min al ahwali muqtadimin mooy ki nga xam ne soppe boo xam ne bu ëllëgee moom la ñëpp di yaakaar waaye moom la seen xel si ñëpp di dem ndax bis buñ demee yowmal qiyaam bu ñëpp tiitee moom mooy ki nga xam ne moom la yàlla jagleel mooy ramb gu mag mooy safaatul kubra kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nañ ko war a topp sunnaam waaye roy ko ci ay jukkoom waaye rawatina nag buñ duggee ci weer wi nga gën a gëstu siiraam waaye gën a gëstu ay jaar-jaaram ak ay nim meloon nga gën cee tàggatu bu baax a baax kon ñu jëw ci li nga xam ne mooy njëriñ yi nga xam ne gàmm am na ko mooy guddi gii ñu jëm muy gàmm sëriñ bi da ci wax lu am solo mooy guddi goo xam ne moom la sëriñ bi naan laylatu mawlidin nabi laylatu mahwi riyabi laylatu mahwi taabi wa tuhrisi taaddumin mooy guddi goo xam ne guddi gu day far sik sàkka waaye lépp loo xam ne coono la da koy dàq mooy guddi googu waaye guddi goo xam ne day lépp loo xam ne ay bakkaar la woon yu la sonal mooy guddi gi da koy raaf mooy guddi gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy nag liñ ci war a def mooy guddi goo xam ne mooy muccal nit biha najaatun wa falaax maa sururin wa najaax biha rabaaun wa salaax maa difaa'i niqami mooy guddi goo xam ne moo lay may ak mucc mooy ci àdduna ak alaaxira waaye mooy guddi goo xam ne moo lay may mbégte ak mucc waaye moo lay may nga tone woo nga bénéfice waaye may la nga lépp loo xam ne ak ay tawat la wala ay jàngoro yu la war la lépp loo xam ne moom mooy guddi gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy li nga xam ne moo la koy faggal waaye nag loolu sëñ bi da la koy wax waaye ab doyoom ëpp na loolu mooy da lay xemam loo sëñ bi lépp loo xam ne bu la ko waxee rek mooy lim lay wax nii dala cee wax rek ngir nga tàggu ci di waaye dundal guddi gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy kawe na nii waaye raw na lii waaye noo tax mu ne guddi gi Yonent la mawliduhu muazzamu mubarakun muhtaramu taazimuhu yanatimu ala sawi taqaddumin mooy guddi goo xam ne mooy guddi gu ñu barkeel la muy guddi gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye di guddi gu ñu warmaal waaye guddi gi
li ci war mooy ñan mooy ñi war ëpp ci ñi nga xam ne dañ leen a jiital mooy ñoo war a soññaat njaboot gi waaye soññaat taalibe yi tegaat lañ ci yoon mooy tax mun a tanzimuhu yan atimu ala sawi taqaddum mooy ñi nga xam ne dañ leen suñu borom da leen def ñu jiite mooy ñooñu ñoo war a soññaat taalibe yi waaye soññaat njaboot gi ñu fonkaat weer yu màngaat ko waaye rawatina bis boobu ñu jëm mooy bisu gàmm waaye nag sëriñ bi la ci teg daan ne tanzimuhu bi sunnatin yaquduna li jannatin bi hisdiya minnatin li muxlisin muazlimin mooy guddi goo xam ne mooy màggal dundal sunna waaye nag ci nan la ñuy dundalee sunna mooy sunna bala nga koo dundal faaw li la suñ borom gaar da nga koo war a def ba pare mooy farata yi nga xam ne suñ borom gaar na ko sax mën ni da ngay gis nit koo xam ne dana bëgg a dundal sunna waaye du xam ni ko dundal mooy lépp loo xam ne suñ borom dégg na ko muy farata da koo war a def ba pare xam ne lii la ko suñ borom digg ba pare daal di dolli ko sunna moom bu ñu ko waxee mooy roy sunna ak dund sunna mooy bu ñu ko waxee mooy loo xam ne mooy nit ki da ciy tàggatu waaye gën a yokk tiyaabaam bu ëllëgee mu mën koo jëriñ kon nag li ñu war a dundalee ci guddi googu mooy sëriñ bi nu mu digle woon ci xasida yi nga xam ne mën nañ koo dundalee ci guddi gàmm mooy lu mel ni Jasbul Xuluub ak lu mel ni Mawaahibu Naafix ak lu mel ni Muqaddamatul Amdah ak lu mel ni Mimiya nee na ñeenti xasida yooyu rek mooy mat na ci dundal gàmm waaye nag ci lan buñ na nag dañuy jàng xasida yi képp koo xam ne da nga koo mën a durus wala ni ñuy def ni sëriñ bu mag bi baaxoo defee ñu dundalee ko guddi yi def ñetti kuréel amma wala da ngay koo xam ne da ngay taxaw durus da ngay taxaw di yëkkati di ko jàng ba tey rek baax na waaye nag ànd ci rek mooy ak sellal waaye nag te yàlla képp tax nga koy def waaye nag buñ bëggee ne dañoo bëgg a dundal sunna wala bëgg a yëkkati xasida yi di ci boole loo xam ne bokk ci di ci boole xeeti yoo xam ne mooy xasida yi dañ koy jàngee noo xam ne leneen da ci duggaat yoo xam ne ay xeeti way yoo xam ne bu ñu xoolee ak waykat yi di way su réew ni li ñu wuutale mooy lan mooy yow da ngay jàng mbindum Sëñ Tuubaa waaye ñoom dañuy wax yeneen wax rek loolu moo leen wuutale kon nag nañu wattandiku bu ñuy jàng xasida di ci dugal loo xam ne bokku ci loo xam ne bu sëñ bi taxawee doo ko jàngee noo xam ne bëgg ko kon booy jàng xasida na nga ko jàngee ni ko sëriñ bi bindee waaye nag jàngee ko ñi nga xam ne mag ñi fi nekkoon ak sëñ bi daan nañ ko jàngee noonu waaye nag ngir dimbali ci ak sellal loolu képp moo ci am moo tax nag nit ki li muy def da ci def ixtisaat mooy yéene ji moo am solo mooy yéene ji ngay def ci dundal gàmm mooy ànd ci yéene ju sell moo ci am ndax yéene rek moo am solo na innamal a'maalu binniyaati wa innamaa li kulli maa nawaa mooy nit ki lim yéene képp la am waaye fekkee ne da ngaa bëgg a dundal sunna dugal ci leneen loo xam ne bokku ci kon day mën ne ngir yàlla taxul ngay def dégg nga mu ne fa man yu'azzim mawlida nabiyina baabil huda fala yuhaasabu qada fa'tarimin wa aslimin nee na képp koo xam ne màggal nga guddi gi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom mi nga xam ne mooy buntum jub nee na bu ëllëgee yowmal xiyaam mooy kenn du la xisaab mooy dañuy ñëw rek mbaa yàlla nga dugg mooy guddi goo xam ne guñu warmaal la waaye di guddi guñu màgg mooy képp koo xam ne màggal nga guddi gi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam na nga xam ne bu ëllëgee kenn du la xisaab dañuy ñëw rek daal lay dugal waaye ba ne fa man yu'azzim mawlida xayril baraya ahmada fa ka saidin sahida badran bi xayrin wahimi nee na képp koo xam ne màggal nga guddi gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga gën a mbindeef nee na kooku mu ngi mën a ko sahid la waaye sahid na badar ci loo xam ne amul ab def le moom moo ko defal boppam kon képp koo xam ne màggal nga guddi gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñ bi nee na yaa ngi mel ni ko sahid waaye nag buñ la waxee daan ne nit ki dundal nga guddi gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ci nim la wax mooy nim la ko digalee nga defee ko noonu waaye am ko xare woon ba pare biñ paree suñu borom subhanahu wa ta'ala da leen a mbaa yàlla mooy da leen a toppewu leen dara mooy nekku leen di leen bindal tiyaaba nekku leen di leen bindal ay ñaawi te fu yow di leen mbaa yàlla ba nga xam ne buñ faatoo rek mooy àjjana leen dugg nee na képp koo xam ne nag def nga ay ñam fekkee sax ab dërëm la kon moo tax mu ne la bugg ci koo xam ne day yàq moo tax suñu daan ne fa kullu man anfaqa fi mawlidihi musharrafin maala bi xayrin sharafin walaw bi xadri dirhamin neem sa ab dërëm la ni mu la waxee ne neen ab dërëm la mooy lan bu ci dugal lenn loo xam ne moom yàlla bëgg mooy liñ ci def na nekk loo xam ne lu sell la mooy sëñ bi dafa fonkoon loo xam ne day nit dafa war a xool li muy def mooy jëf yi muy def ba xam li muy dugal alal ji muy joxe wala li muy joxe fu sell la jógee ndax fa mu jëm fu sell la te li ngay joxe nag moom bu jëmul fi mu jëm fu sellee te yow fi ñu ko jëlee daa taq kon fa mu jëm mënu faa baax kon li ngay jël di ko dugal day nekk loo xam ne lu sell la waaye nag te ba tey bu ci dugal loo xam ne ak yàq la nee na kon kooku boobaa mu ngi mel ne fa innahu taban xadar yawmu unayni wa sabar aw yawmul badrin wa nasar xayral wara mu fahimin nee na kooku mu ngi mel ni koo xam ne teewe na xara badar wala mu teewe ko xara Hunayn goo xam ne xare yu mag la woon waaye nag fa man yuhassim mawlida nabiyina babil huda fala yuhasabu qada inda izabin mu fahimin nee na képp koo xam ba tey màggal nga guddi Yonent bi mooy xam mooy buntum jub
kenn du la xisaab bu ëllëgee mooy dañ lay mbaa yàllaal ñëw rek bàyyi la nga daal di dugg mooy ni mu ko waxee woon ci ginnaaw dégg nga waaye nag képp koo xam ne tamit nee na ñëw nga rek ci guddi gi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy da nga koo teewee ñëw fa defoo fa dara waaye da ngaa teewee guddi gi toog rek ànd ak nit ñi di xoole ba suba teg da nga teewee guddi gi rek waaye nag ngir jëm Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kooku waaye nag muhaddiman mubasharan bi dhukri aw bi lahmin waaye da ngaa ñëw teewe ko ngir joxe ci lu man ni suukar wala loo xam ne ndawal la ñuy jëfandikoo jox ko ñi nga xam ne dañoo toog ci baas bi di dundal guddi gi nee na kooku ba tey bokk na coo xam ne bu ëllëgee nee na kooku dana def na tuufu fa innahu qad safara bi maa yudimu bu wasar nee na kooku dana tuufu ci ak mbégte waaye nag dépp du taseeg lenn loo xam ne lor la loo xam ne da koy lor fii ci àdduna ak bisu penc bu ñu fa taxawee moo tax mu ne képp koo xam ne teewe nga rek bisu gàmm nee na kooku te dugal ci ñamam mu mel ni dafay joxe suukar lu mel dafa defar ay café wala ay meew wala ay caagiri wala ay beñe wala yu ko nuru yooyu yëpp jox ko ñi nga xam ne dañuy dundal guddi gi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kooku bu ëllëgee def na tuufu waaye def na sax ci ak mbégte waaye deefu teseeg lépp loo xam ne lor la waaye nag bu ëllëgee yawmal qiyaam tamit buñ taxee bisu penc bu ñëpp jàqee moom tamit xelam day dal kon loolu mata bàyyi na moo tax mu ne fa kullu man xadara fii mawlida afdalil wara muaddiman mubashira bi dhukri aw lahamin fa innahu qad safira bi ma yurimi busara wala yulaaqi darara yawma tiaa'il ummami waaye nag mu ne képp koo xam ne waaji nga aw ñam bu baax yóbbu ko ñi nga xam ne dañuy dundal guddi gi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kooku suñ borom def na ko defal lam naan defal mooy ñu njëkk ña mooy yiw yi nga xam ne daal na ko defal ñu njëkk ña Yonent bi suñ borom subhanahu wa ta'ala def na ko jëncal boo ëllëgee na xam ne am yaakaar ne ñi nga xam ne nekkoon nañ fi suñ borom dañ leen defal xéewal gu màgg waaye da leen def daraja ju màgg yoo xam ne da leen koo jëncal bu ñëwee mu jox leen ko nee na kooku dana bokk ci bu ëllëgee ñi nga xam ne suñu borom da leen di sedd ci ñoom loolu tax man fa man taa man hay'a liman lahu qad qaraa mubajjilan fa qabaa gayrati ahlil himami mooy ñi nga xam ne nekkoon nañ fi daan def ju baax suñu borom di leen fay yiw wu màgg nee na képp koo xam ne waaj nga aw ñam wala nga jox ko ñi nga xam ne dañ leen jëfandiku di màggal guddi gi nee na kooku suñu borom def na ko jëncal yiw wu màgg woo xam ne bu ëllëgee def na ko jox waaye mu teg ci moom wa man xala shay'in qara mawlida sayyidil wara tabarrukan fa sayara numuhu bil fadxami nee na képp koo xam ne guddi gi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy jàng nga ci dara benn da ngay tudd yàlla wala ngay jàng alquranu karim wala ngay sik ngay def ay salawaat nee na képp nee na boo paree li ngay def nga yéene ci ñaan fekkee da ngaa jublu woon ci am mbir moo xam ne da ngaa bëgg suñu borom barkeel ko men da ngaa jublu woon ngir bëgg leneen loo xam ne lu riis la wala ngaa bëgg nu tukki wala leneen loo xam ne da ngaa bëgg mu barkeel nee na ci loolu ngay jàng nee na boo ko ci yéenee fas ko si suñu borom subhanahu wa ta'ala def na la barkeelal loolu nga xam ne bëgg nga ko ci kan ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam def na ko yokk ba mu kawe lool ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye ne képp koo xam ne tamit wayn ala ma'il qurur mawlid xayril bashar fa surbu bil mutahharin yakfu kaydal munxamin nee na képp koo xam ne tamit guddi gi Yonent bi sallallahu mooy ñi nga xam ne dañuy fanaanoo jàng benn dañuy jàng xasida yi fanaanoo ko wala benn yow da ngaa yor say xasida di jàng waaye benn da ngay tudd yàlla nee na ndox moo xam ne jàng nañ ci ba pare nee na nga jëfandikoo ko mooy ngeen tufli ci ñi ngeen ñaan ci ngeen jëfandikoo ko nee na loolu day nekk loo xam ne da leen di fegal mooy pexem ki nga xam ne mooy seytaane mi nga xam ne mooy lor ñëpp suñu borom subhanahu wa ta'ala def na ci musal kon guddi gu màgg la waaye guddi gu jara sonne la waaye guddi goo xam ne gu mat di bañ a sàggane la waaye nee na nag du rawatina ci loolu nee na bis boo jàngee ci ndox mi ñaanti ci nee na bis boo ko naanee def na laabal sa xol waaye def na la fegal seytaane ba du la mënal dara waaye def na leeral sab xol def na la bégal waaye def na dundal sab xol lépp loo xam ne ay sik sàkka la waaye lépp loo xam ne ay texeedi la suñu borom subhanahu wa ta'ala def na du mu dal waaye lépp loo xam ne dalay lor wala tawat la goo xam ne suñu borom subhanahu wa ta'ala def na la ci aar ba loo xam ne doo yegsi waaye nee na rawatina te ba tey def na nekk loo xam ne mooy guddi gi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku ko dundal nee def na nekk loo xam ne ba tey rawatina def na la aaral sa njaboot waaye def na nekk loo xam ne lépp loo xam ne ay dëkk waaye la yu la tiim wala fi nga dëkk bërëm bépp bi nga dëkk mooy suñu borom subhanahu wa ta'ala def na la ci musal baax waaye dana nekk loo xam ne luy saafara sa dënn la ba dara loo xam ne dalay mën a lor du ci nekk ndax buñ xoolee suñ Tuubaa rek moom mi nga xam ne dafa xam Yonent bi dafa wax daan ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy ki nga xam ne mooy saafara xolam waaye mooy saafara jëmmam dañ naan sifaa u jismi wa sifaa u qalbi muhammadin sallallahu alayhi rabbi
ndax dafa demoon ba xam yonent bi sallallahu daan ko tagg ci lépp daan ko tagg ci fànn yëpp ndax sëñ bi tagg na xasida yonent bi tagg na xasida yoo xam ne kenn mus koo gis daan na ko tagg yonent bi sallallahu ba xam ne kenn mus koo gis ndax bu ñu nekkalee ci xasida ki ñu wax sëñ Masamba Kanni nee na sëñ bi fekkoon na ko bi yonent bi sallallahu am na guddi gàmb goo xam ne ñëwoon na njaareem waaye bi mu ko fekkee dafa wax da ko sëñ Masamba Kanni nee na sëriñ bi da ko wax na ko topp ma waaye bi ñu demee ba sa sàkket bi mu laawetee dañu dafa toog nee di gis leer goo xam ne guddi la woon waaye dafa leer naññi mën nig bëccëg leer naññi nee na boobu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo la ñëw ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee dafa toog jël mbubb sëriñ bi mu ñu xëcc ko teg ci omam bi nee na sëriñ bi di ko tagg di ko tagg di ko tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam di muuñ ba fajar jot nee bi fajar jotee la naar bi di noddu sëriñ bi daal koy wan gannaaw daal dem sëriñ bi daal delluwaat nee na xasida googu noonu tagg yooyu mu koy tagg ak mbind moom mu wax nee na suñu Masamba Kanni day wax ne foofu la musa déggee bayit yu mel noonu yoo xam ne sëriñ bi doon na ko tagg suñ rasulullah sallallahu alayhi wasallam ndax moom dafa demoon ba nga xam ne léppam ak lu mu amoon ay alalam yëpp da ko joxoon rasulullah sallallahu alayhi wasallam dafa wax nag dëkk bi mu dëkk ak yi mu dëkkoon yëpp da ko joxoon yonent sallallahu alayhi wasallam loolu lay wanoon mooy cofeel gi mu amul seen sallallahu waaye xam gi ko xamoon ndax xam ne yonent sallallahu mooy baabu mooy buntub lépp kon nag yàlla may dégg ak topp waaye ba man ñu weer wi bu ñu ci kenn ëppale ci aw yiw waaye nag ñu fekk koy atat bi barkeb Cheikh Xadim radiyallahu anhu wa arda wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh waj'al binaa'iya binaa'a ilmi wa amalin bi sunnatin wa hilmi